président Macky Sall nit la ko nga xam ni nit ñi xam nga nit boo xam da ngay taxaw mu la Macky Sall ba dem ba defan Touba marbre man maa ko dul votel parce que du ma votel Benno Bokk Yaakaar kooku beneen affaire la beneen rancune boo xam ne yore nañ ko parce que bu fàtte ni Macky Sall aussi li mu def ñu baree bari defuñu ko Touba. non d'accord non parti bi doy na waar loolu moom dama ci apprécier bu baax dama la xamante ni la président Macky Sall li nga xam ne ñun sonnal nañ ko ñun ci biir parti bi bu dee ci wàllum politique ñun personnellement ñi ànd ak moom biir Benno Bokk Yaakaar ànd ak moom biir APR ànd ak moom fondé parti bi li mu waraloo ñun defu ko. ça je le dis yow topp Macky Sall pour poste. non topp ma Macky Sall pour poste mais xam nga ñun dañ ko liggéeyal parce que damay faral di wax ni 2012 képp ku soxla woon xaalis ci président Ablaye Wade ngay àndal parce que yoroon na ko mën na koo joxe tayit yëwanoon na ci benn façon yëwoon boo xam ni doy na waar mais nag njariñ li mu waroon ak ñoom aussi des na lu baree di ko lancer appel mu gën a bàyyi njabootu xel mu gën a bàyyi xel njabootu politique am yi nga xam ne ñu ngi nekk fii ci Touba parce que def na mais ñu ngi ñaan mu dolli parce que Touba vraiment nomination yi néew na fi doole boo amul ay lu mat ñaar nomination ba ñett nomination loolu vraiment nu ngi ko ciy lancer appel mu gën cee jàpp gën a jàppale jeunesse bi ca xam ne ñu ko bëgg leen ñu engagé wu leen ñu déterminé wu leen ci ginnaawam donc na leen siggil sagal leen te jàppal leen loolu moom lu war a la encouragé waaye nag foofu tamit la ma waxoon nawet bi tàmbali laay waxaat ministre de l'agriculture bii mu amee nii vraiment liggéeyam moom xeeb nañ ko trop par rapport non kon da nga bëgg wax ne ministre de l'agriculture que dafa mel ni am na lu mu desee kon non dafa deful dara bay dese dara ministre de l'agriculture man bu ma yoroon day décret bi nga xam ne moo koy folli du fanaan ministère ba yaa ko wax maa ko wax ci et puis je prends mes responsabilités j'insiste je persiste et je signe que ministre man du nag la waaye ni ma la xamee dafa mel ne am nga capacité doxal loolu waaw am naa cap donc loolu kenn warante wu ko mais au moins bu ma mun doxaloon mën naa xelal ka koy doxal wala bokk ci ñoo koy doxal président dama ko yàgg a wax ni ko monsieur le président message bu nekk lancé naa ko baal ñi lay xalal di la xalamal ndax alal président njiit day bàyyi ñi lay xalal di la xalamal ndax alal nit ñi seen intérêt rek lañ nekk boo nee weex na ñu ni tàll nga ni ñuul na ñu ni kuk mais kenn osé wu ci wax la ay dëgg ca président lu la waay mën a wax nit la comme ñëpp day juum comme ñëpp na gën a xool bu baax a baax entourage am gën a xool parti wam gën a dooleel parti wam c'est très important gën a dooleel parti wam parce que gars ñi ànd ak moom noonu bari na ñoo xam ni ñu ngi seen ay tànk pour dem seen yoon ñu nekk seen yoon pour préparer seen yoon nekkuñu ci yow bëgguñu laa jàppale parewuñ pour jàppale la te gis nga je profite de l'occasion pour lui dire que deuxième mandat bi muy wax man xawma bi mu tàmbalee nii moom lay wax deuxième mandat mu lay wax premier mandat xawma waaw yow ñëw nga ci sax coowal troisième mandat waaw du nga ci premier mandat deuxième mandat troisième mandat coow loolu bëri na yaakaar naa bu Siteu xel ko matin te dàq na ci ñu bari te dàq na waaw gars yi nag mu cee wax nag non dàq na ci ñu bari gars yi nag mu cee wax mer nañ ci bari dàq nañ ci ñu bari mer nañ ci ñu bari mais li am solo du loolu dafa gis nga troisième mandat fii ci Sénégal dadul éthique du ngor du moral amul lenn loo nga xam ne mën naa tax ba troisième mandat légal non je le dis non dama koy wax non Cheikh Fall moom moo engagé responsabilité dégg nga ñu ne ko dégg mu waxal bi foofu ak kon yaakaar naa ne non damay gën a leeral sax damay gën a leeral li ma wax sax nii dama ni le président Macky Sall président Benno Bokk Yaakaar dama ni lu mu tuddee premier mandat mooy bee la ko tuddee mooy premier mandat bi bii mu nekk mooy deuxième mandat bi wala boog bii mu nekk mooy premier mandat bi mooy deuxième mandat loolu amul solo li am solo mooy dafa wax lu leer kenn mënu def ñaari mandat yu tegaloo loolu dafa leer dama ni bari na ñoo nga xam ne moom mi ngi jàpp ni pare nañ ko ànd ak moom ci loolu bu ko defee dina ko rëccu dina am sénégalais yi dinañ jàkkaarloo ak moom man moom personnellement je serai son adversaire en 2024 su Macky Sall postulé par candidature waaw je pense tamit xam nga dama koy faral di wax souvent concernant la première dame aussi Marème Faye Sall kooku mënuma jeexal émission bi te waxuma ci ñaari fànn ba ñett xam nga sénégalais yi dañuy jaawale président de la république ak palais de la république palais de la république mooy président Macky Sall dëkk ak njabootam présidence mooy institution bi nga xam ni fa la war di xëy di fa gont di wàcc di ñibbi loolu mooy réew mi mais dañu gis ni la première dame depuis indépendance ba léegi première dame yi mos a jaar yëpp mooy première dame bi gën a impliqué wu ci système gouvernement bi influence bu mag a mag la ci am te loolu xam nañ ko te duñ bàyyi loolu mu jàll Sénégal du nangu kenn di ko fawee am na
fondation bu mu yor mi fondation Servir le Sénégal d'accorduma tur bi baaxul tur bi baax na je veux dire que tur bi baax na mais ni muy doxalee baaxul Servir le Sénégal amul au contraire servir ses amis la tudd loolu non il sert non dafay servir boppam ak famille ba pare de servir ay xaritam parce que ñun loolu nag mën nañ ko may mu def ko fu ko neex amul problème mais fii ñun dañ fi dëkk ba pare xam dëkk pare maîtriser ko am ay way ñàkk yoo xam ne dañ fi nekk am ay way néew doole yoo xam ne dañ fi nekk ñu jëlee alal fu nekk ci àdduna bi partenaire di ñëw coopération yi di ñëw di leen dimbali du ñu nangu mu ñëw indi alal ci biir dëkk bii def fondation Servir le Sénégal ñëw màggal jox alalam yooyu ña ko neex ak na mu ko neexee bàyyi ñu ko mérito jotuñu ci dërëm loolu lañ wax ni d'accord uñ ci tey gisuñu lum nu wàññi mais nag duñ nangu tamit kenn ñëw ci dëkk bi di jël alal di ko ak ay dons yoo xam ne ña nga ko war a jox ña ko mérito joxu leen ko mooy servir tes amis c'est pas Servir le Sénégal mais fondation Servir ses amis et servir elle-même la non parce que man xam nga sama cat mooy juruñu ma jënduñu ma aussi seen ginaar nenu ma non dafa am benn politique éthique mooy dëgg gi rek dafa am benn politique bu président Macky Sall indi woon ni ñëpp toog waxtaane ko ba déggu ci ànd taxawal lu baree bari sama yoon lu ma gëm dëpp may nekk xale da ngay laaj ñi ma xam ku ma xam ni sama àdduna yëpp jeunesse laa ko def sama àdduna yëpp ci combat laa ko def man mi wax yow nii 2012 j'étais arrêté déféré bu du woon sëñ Baaram sëñ Fallou man ci kaso bi laay dee te pourtant li ko waral Ablaye Wade la Ablaye Wade mii la donc xeex la woon parce que ñëw na taxaw nañ en tant que jeune faral parti bi taxaw sànnente voilà loolu mënul ñàkk c'est la politique on peut dire parce que DER bii ñuy wax nii kooku tamit président war na ko audit fàtte woon naa ko DER bi président war na ko audit parce que waaw war na ko audit président Macky Sall dañ ko fal pour mu jàppale Sénégalais yi seen ay souffrance seen dund gën a amélioré loolu mooy problème mais DER bi moom vraiment Pa Amadou Sarr moom waroon na joxal ay mbiram bu baax a baax ba xam ni nag vraiment lii moom amul benn réussite boo xam ni am na ci financement yooyu noonu amul benn transparence boo xam ne am na ci financement yooyu noonu donc nag la ñuy def mu di ay rapport on seen mbir wax la mais daal man en tant que président des opérateurs économiques de Touba encadré ñoo xam ne plus de 850 personnes këyit yaa ngi fii ci ginnaaw loolu maa ni la financement individuel yi benn financement duggul Touba voilà man boog bala bu duggee gisuma ko wala ñëwul ci ñi nga xam ne ñoom laa encadré ñoom parce que ñu ngi koy rebot nañ ko wax nañ ko tayit dinañ ci wax après dinañ gën a yaatal yu bare Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi